gars yi maire Jamil Sané ñaan leen ko fanam gudd te yàlla may ko wér maire Jamil Sané may leen ko ay kër maire Jamil Sané maire la boo xam ne yéen waa Parcelles jàppale leen ko ndax seen intérêt la seen njëriñ la maire la boo xam ne maire bu amul julliti la maire bu maanu la maire bu jub la maire bu ragal yàlla la maire bu yërëm askaram la mooy maire Jamil Sané dem leen ngeen jàkkaarloo ak moom ngeen laaj ko jaay Touba xamuma man nag gis naa ko waaye jaxasoowuñu waaye damaa ko fréquenté jàng ko xam na ku jullite la ku maanu la Jamil Sané bu jàkkaarloo yow la wax lim lay wax boo ko wanee ginnaaw pare na ci yow lu dul yiw yéene ko doomu aadama yi nit ku doy la tamit ndax bu ko neexoon dana falu poste ministère wala DG waaye bañ ko waxee def na maire am bi doy na ko sëkk kon kooku te maire bi sax dañ ko forcé nit ku dëggu la nit ku maanu la nit ku jub la nit ku am ambition la moom Jamil Sané Pastef nag yàlla dafa war doon dimbalee ñu am ñu bari ñu mel ne Jamil Sané barke alxuraanu karim Jamil Sané nit ku yiw ku baax ak noonu ku baax ci société sénégalaise baa ngi noonu moom Jamil Sané yàlla na nga eggale jàmm ak salaam yàlla na nga dem ba ñuy wax ministre yàlla na nga dem ba ñuy wax président de la république yàlla mën na lu ne sa dëggu géeg sa njub gii nga nekk yàlla bu la dara jële bu ngeen gisee ma di ko wax nag dama koo xam ci moom moo tax ma di ko wax moom xamuma te Jamil Sané nekku ci ay TikTok ak ay Instagram xeer yooyu moom nekku ci moom Jamil Sané ñi ko jige xam ko xam nañ lii may wax bu ngeen gisee may wax seede yu rafet yi nag dafa nekk Pastef dafa liggéey bu am solo yor pusoom di ñaw di rafetal lépp lu nar a ñaaw bu duggee ci noppam mu rafetal ko te lépp lu mu la ci waxet ci président Ousmane Sonko la lay jox référence kon jëmm la joo xam ne président Ousmane Sonko lay jël ci moom référence ndax Ousmane Sonko nee na ku jub la seelal na ko président seelal na ko maire Jamil Sané kon nag maire ñi ngi lay ñaanal yàlla nga eggale sa jàmm képp ku mel ne maire Jamil Sané nag mérito nga kàddu yu mel ne yii ñuy wax ci Jamil Sané waaw ñun nag dama leen ko yàgg a wax xam nga ne ñun kenn mën ñoo doon booyu kenn ñun duñ doon booyu kenn kanamu kenn dox suñ kanam dégg nga ñeewuñu kenn yéemuñu kenn xiibuñu kenn nawuñu kenn ñun pro rek la ñuy topp képp kun gis ni nga def pro weg gi nga weg pro nga teg ko ci njub teg ko ci yar teg ko ci teggin teg ko ci xam-xam bu bare ñuy def la ni ñuy def pro képp ku ne ci ginnaaw pro nag ngir sa intérêt bopp jubal jubanti